مريد القرب شيخي لا يضام ينال به بغاية ما يرام الله مولانا فمات طريقته فلا حرج ملام ينال به بغاية ما يرام خليفنا فندعو الله مولانا ممات طريقته فما ورد ظلام فندعو الله مولانا ممات طريقة شيخ فما حرج خليفنا فندعو الله مولانا ممات طريقته فما ورد ملام دلنيو بابنا ديون دلنيو ويسلم طريقته فما ورد ملام sëriñ bi doyaluñu dolluñu tuuti nenu nga dolli leen tuuti sëriñ bi doyaluñu dolli tuuti kon ندعو الله مولانا مماتا طريقة شيخ فما حرج خليفنا فندعو الله مولانا مات طريقته فما حرج ملام مريد القلب شيخي لا يضام ينال به بغاية ما يرام خليفنا فندعو الله مولانا ممات طريقته فما حرج ملام إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقيها إلا الذين صبروا وما يلقيها إلا ذو حظ عظيم صدق الله المولانا العظيم الله يا حي يا من نصب له الحياة ولا منصوب لغيره بما نصب على نفسه تعازم سبحانك أسماء وتنزعت عن المسميات اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أهل الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات من الحياة
wa ba'da al-mamaati innaka ala kulli shay amin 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 ñu ngi nuyu présence su délégation sëñ Cheikh bu sëñ Mansour borom daara ji di nuyu Serigne Mor Mbay imam di nuyu Makboot bu Diop ak soxna Bintu Samb ñu ngi leen di nuyu alhamdulillah fillahi sanga ba nga faas def leen ni sanga ba nga faas ana sobi sayyidil jamil dilay sayyidil jamil taawu Ababakar Mustafa jamil khayra Mustafa Jamil khayra sangubanga madfini mawayalla billahi sangubanga Mustafa Jamil khayra billahi sangubanga Sidi Jamil tawu Ababakar wallahi sangubanga Mustafa Jamil khayra billahi sangubanga Sidi Jamil tawu Ababakar Mustafa Jamil khayra billahi sangubanga Sidi Jamil tawu Ababakar sangubanga Mustafa Jamil khayra billahi sangubanga Sidi Jamil tawu Ababakar billahi sangubanga Mustafa Jamil khayra billahi sangubanga madfini mawayalla billahi sangubanga Sidi Jamil khayra billahi sangubanga kasban koy tuddi Mustafa bay sur sangla kin koy tuddi Mustafa billahi sangubanga kasban koy tuddi Mustafa billahi bay sur sangbi kin koy tuddi Mustafa billahi sangubanga kasban koy tuddi Mustafa billahi sangubanga sangla kin koy tuddi Mustafa billahi sangubanga kasban koy tuddi Mustafa billahi sangubanga sangla kin koy tuddi Mustafa billahi sangubanga kasban koy tuddi Mustafa billahi sangubanga tay ma wax leen lan moo xewoon billahi sangubanga kurusu Maam Maodo la jamilate billahi sangubanga lomp ci baaraam ba mu dagara Maam Maodo te Seydi Jamil te billahi loxo ca kaw Maodo te ay sore te billahi sangubanga kurusu Maam Maodo la jamilate wallahi sangubanga lomp ci baaraam ba mu dagara Maam Maodo te Seydi Jamil te billahi sangubanga Maodo te ay sore te billahi sangubanga Maodo te ay sore te billahi sangubanga besu keroog la yoru du se wallahi sangubanga Maodo te Seydi Jamil te billahi sangubanga jalama Malik Salma billahi sangubanga Maodo joxu ko lii mu layla billahi sangubanga besu keroog la yoru du se billahi sangubanga leen eskay Seydil Jamil eskay Seydil Jamil leen eskay Seydil Jamil wax leen eskay Seydil Jamil Mustafa waxal eskay Seydil Jamil eskay sangubanga faas sangubanga faas Jamil khayra sangubanga faas kokoy baayu Mansour Jamil sangubanga faas Sidi Jamil la ilaha illallah sangubanga jarama Allah jarama Allah di man jarama
yëkkati leen loxo yi ca kaw yëkkati leen loxo yi ca kaw yëkkati leen loxo yi ca kaw yëkkati leen yëkkati leen yëkkati leen loxo yi ca kaw yëkkati leen yëkkati leen yëkkati leen loxo yi ca kaw sang baa ngi sang baa ngi sang baa ngi suura way naa la kañ naa la yaakaar naa la xununu la sunu ko yow Allah xununu la sunu ko kawdu yow xununu sang baange sunu kawdu yow xununu barsaange Allah xununu la sunu gal kawdu yow suura sang baange xununu la sunu kawdu yow xununu barsaange Allah xununu la sunu xol kawdu yow suura sang baange waxuleen ko sunu xol kawdu yow xununu barsaange Allah anu doy fi sooranu doy suura sang baange waxuleen la sunu xol kawdu yow xununu barsaange Allah anu doy fi sooranu doy suura sang baange waxuleen la sunu xol kawdu yow xununu barsaange suura yaanu doy fi sooranu doy suura sang baange waxuleen la sunu xol kawdu yow xununu barsaange Allah na xew donali xoolal daara ayuba xale yaa ngi waxuleen la sunu xol kawdu yow xununu barsaange Allah na xew donali xoolal daara xale yaa ngi waxuleen la sunu xol kawdu yow xununu barsaange Allah damay digaloon suuna def nga ko xale yaa ngi ala sunu xol kawdu yow xununu barsaange Allah damay digaloon suuna def nga ko xale yaa ngi waxuleen la sunu xol kawdu yow xununu barsaange Allah jamil digaloon suuna def nga ko xale yaa ngi waxuleen la sunu xol kawdu yow xununu barsaange Allah damay digaloon suuna xale yaa ngi waxuleen la sunu xol kawdu yow xununu barsaange Allah siriju simulaas mooy Allah siriju iño yow Allah donoy Seydi Jamil yow Allah donoy Sëñ Babakar Allah donoy Mamale saluluga wajaagi Allah donoy Mamale saluluga barsaange suray donoy Mamale saluluga barsaange Allah wax leen saluluga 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 Allah wax leen saluluga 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 Allah wax leen saluluga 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 Allah قد فاق هذا الجيل بالفضائل وبالمراتب وفي الشمائل أي منصور أي منصور لا تخشوا الله لمن هو الرحمن يكفيك ما نسابي أي صد باقي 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 دولة ظاهر دولة باطن أوصد الجميل بالله ويسر الرسول يولد الكبرات يا رجال أيضا القوم الله نديفي سرار ضيف لسمه الله نديفي سرار ضيف لسمه الله يدخل دونالي حالا سورة خلياقي الله سبعي ديقلون سورة دفنكو خلياقي زب أبدن زب أبدن زب أبدن خافيدنا محمد المنصور سعيه بين الورى مسكور أي صدق الله زب أبدن زب أبدن زب أبدن خافيدنا محمد المنصور من سعيه بين الورى مسكور أي صدق باقي الله ضيفي الله ضيفي صدق باقي
قد يغفر كرساكي الله نخل دونالي حال داركي خلياكي وحيون الغرور قد يغفر كرساكي الله نبايدي قلون سورة دفدكو خلياكي باين خل خليك قد يغفر كرساكي الله نبايدي من أمر بساعة الكريم لا بد أن يعوز بالنعيم ديان يا دائم ربي وارثه